alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, xam ngeen ne weer wi ñuy wax weeru saxbaan mi ngi ñuy tàggu. weer wi ñuy wax weeru ramadaan mi ngi jub si, ñu war koo waajal ci ay jëf yu rafet, waaye ñu farlu ci itam ci jéema wéral sunuy jëf ak rafetal ko. nañu màng ngëneeli weer wi nga xam ne mi ngi jub si, ndax weer la woo xam ne wu màgg la, wu rëy ay ngëneel la. weeru koor mooy weer wi nga xam ne doy na sëkk ngëneelam wàcc ki nga xam ne ci la alxuraan wàcc ba ci asamaanu àdduna. ay waxtoom gën ci mboolam waxtu yi, ay jamonoom gën ci mboolam jamono yi. kon nag ngën gi weer mi ngi jub si, di weeru ngëm yàlla, di weer woo xam ne weeru yërmande la. sun borom mi aji rafetal farataal ko ci ñun. muy weer woo xam ne itam su ñëwee dañu ciy tënk saytaane ak mboolam yàqkat yi. nga xam ngeen na bakkan, doomu aadama dafa bokk ci li koy yàqal, muy bakkan wala bànneexu bakkan. te loola bokk na ca la koy sabab muy saytaane moom yi nag su weer wi agsee suñ borom daf koy tënk ba dootu am kàttanu mën a yàqal jaamal ñi. weer la woo xam ne bu agsee suñ borom dafay ubbi bunti àjjana yépp, waaye mboolam bunti safara yi borom bi da koy tëj. weer la woo xam ne am na ci mboolam moroomi weeram yi ngëneel aku kawe goo xam ne moom rekk nag moo ko am, ndax doy na sëkk ci ngëneelam wàcce gi nga xam ne ci lañ ci wàcce téere bu tedd bi ci mooy alquraanul karim. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne woor nga ramadaan tayam ca lan la sant jéggi woo ko, nee na nga xam ne say bàkkaar yu njëkk yépp jéggal nan la ko. man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min sanbi. borom bi subhaanahu wa taala nee na nañu gaaw jëm ci wuti njëggalul sun boroom, noonu gaaw ci wuti njëggalam te gaaw jëm ci sàkku àjjanaam ja nga xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf yi yépp. te joojee àjjana kat wala àjjana yooyee diggu ko kenn ku dul ña ko ragal rekk. mu ne ñi nga xam ne danañu dépassé ci lu feeñ ak lu nëbbu, mu ne ñooña ñooy am jooje àjjana. waaye bokk na ca ña cay texe bu ëllëgee tàbbi ci àjjana jooja itam nag mooy ñi nga xam ne saa suñu meree dana nëbbu seen mer waaye duñu ko wane. waaye bokk na ca ña nga xam ne ñooy dem ca yooya àjjana mooy ñi nga xam ne loo leen mën a def ci safaan wala lu leen metti ñu jéggal la ko, loolu la ca topp dara. kon nag nañu xam na suñ boroom ku bëgg ñuy rafetal la. kon nañu waajal weer wi ci dékk ko suñuy ndab, ci jéem koo feesal dell ak yërmande ak njëggalam, waaye ñu feesal ko dell itam ak yërmande ja nga xam ne moom la làmboo. waaye ñu jéem a feesal suñuy ndab ci weer wii di ñëw ci ak goreel ci safara, ba bu ñu ci bàyyikoo ñu ñépp yàlla goreel ñu ci safara. yàlla nañu ko suñu borom defal. weer la woo xam ne weeru social la itam nag, mooy dimbalante ak jàppalante.
ndax dafay weer woo xam ne way ñàkk ñi waxtu wu ne soxla na ndimbal aaja woo waaye weeru koor nag moo ca rawati kon nag fu agsee mboolam ñi denc ay alal nañu ca jéem a génn lim bu am solo jàpp la ca way ñàkk yi ndax loola kat mooy denc bu wóor bi sax nag waaye la nga denc ca banque yaa koppar fooya moom moomoo ko bis rek lay xaar ay nit ñëw séddoo lépp te doo ci am seen gërëm kon nag balaa loolaa agsi nga jëm dépassé ca ci yoonu yàlla jox ko julli ci yàlla yi nga xam ne soxla nan ko kon nañu xam ne weeru dimbalante la boo demee ci monde islam sax ñu bari seen asaka ci weeru koor lañ koy génn ngir bëgg a sàkku yiwu rëy woowu rek ak tuyaaba ju rëy jooju ak ful gën xam ne sun boroom da ciy ful jëfi ñiy def lu baax kon nag nañu xam ne koppar foor ba ak banque yi ba gën a wóor mooy ba nga def jiital ko ci sa bàmmeel mu toog fa di la xaar kon nag nañu ciy dimbale di ci def social bu baax ndax ku ne xam na dogal aji woor ju woor ba ngoon nga jox ko mu ndogu la ci ne ci wuyu borom bi rek moo ko xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mës sa dañ di joxe alalam mës sa denc lu ma sa yor da koy joxe waaye boroom xam-xam yépp ak ñi bind ci siiraam wax na ne su weeru koor mësaa ñëw danañ gis mu yokk ak tabam akuk joxeem ba danañ xam ne lii weer wii rek mooy li ko sabab kon loola nañ ko ca jéem a roy ci dimbalante te di ko jëme ci way ñàkk yi bu ko defee itam loola lu ama am solo lay doon ndax réew mi dafa mel na côté boobu ba tey farlu ga ca war a am amagul te mooy di geesu way ñàkk yi te miskiini jullit yàlla yii kat lépp lu waaye di def ko ca ñoom mooy la gën a jaaru la ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na lislaam bi gën a rafet mooy koo romb ne ko assalaamu aleykum te mooy nga ñaanal ko jàmm aku yiw waaye ba ca dolliku nag mooy koo gis mu aajawoo ab añ wala mu aajawoo ab reer wala mu aajawoo ordonnance nga génn ci sa poos jox ko mu faj soxlaam lislaam bii mooy bëggal waaye képp koo xam ne ku la di soxla nga gàntal ko na nga yëg ne lislaam boo rafet bi yonente bi doon sàkku ci nit booba moom amagoo ko kon nag nan góorgóorlu bu baax ci dimbalante rawatina weer bii nga xam ne ci lañ jëm muy saxru ramadan al mubarak bu ko defee itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen amee ci sax baa ñaar fukki fan ak juróom-ñeent na ngeen xool weer wi su yàlla dogalee ngeen gis ko bu ngeen xëyee ngeen su ngeen ko gisul ngeen matal fanweeri fan kon loolu jàngala mu leer nañ la bu ko defee ñu xam ne weer yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la waaye lay tax nit di ko matal fanweer mooy bu xoolee asamaan si lëndëm fa inna qumma alaykum fa akmilul iddata sahbaana salaasiina bu ko defee waxtu woo xoolee gis ne niir yi nëbb na ko attewut ne weer wa néewu fa man na faane waaye yow amoo kàttanu man koo gis bu boobaa nag ci ngay sañ a matal fanweeri fan njàngale mi buñ ci tënku woon rek ca gëm ko ñun ñépp ñetti koor ak ñetti tëbaskeeg ñetti nàngam yépp dana jeex ci réew ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam am njàngaleem xatalu ko waaye fub jullit mën a ne fu la naa gis naa rek wóoru ko waaye nag li am tey mooy pàcc yi nga xam ne tasaaroo na ci suñ réew mi kenn ku nekk jàpp na sa kuréel rek ngay déglu doonte geneen kuréel gis na ko sax wax nga ñaaw ci moom jor loola nag fii ak mi nga am ànd gi du mën a am mukk waaye fokk ñu delloo si rafetal njort gi nga xam ne moom la yonente bi bëggoon ci ñun te di ko sàkku ci nit ak mbokkum jullitam mooy fu la nit waxee ne gis na weer wi yow la lislaam wax mooy danga koo war a dëggal bu dee koor nga bu dee kori nga kori waaye xam nga sun réew mi nag doxal fi lu mel noonu moom du yomb ndax fexe nan ba pàcc yee nan yëf yi ba kuréel bu nekk sa xog rek ngay déglu loola nag fii ak mi nga am mbooloo moom du mën a am mbooloo mu nekk dañuy déglu ànd di def meneen mbooloo taxaw fee di def te loola nag gën a lu toll lislaam kon nag ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dellu si ak juboo ci jullit ñi dëppoo xol
goo xam ne lu sa mbokkum jullit wax rek danga ko mën a rafetlu ca gëm ko moom bu waxul dëgg di gëm ak boroomam la waaye yow li la yàlla sant rek yonente bi sunnaam sant la ko mooy fu jullit ne gis na weer wi danga koo war a dëggal te def la nga war a def yàlla ñu suñu borom tabaraka wa taala dimbali ci loolu bu baax a baax allahumma la tatah lana sanban illa xafart wala hamman illa farajt wala daynan illa xadayt wala maridan illa safayt wala mubtala illa xaafayta wala dalan illa adayt wala xaa'iban illa wajadta wala qaa'iban illa radatta wala masluman illa nasarta wala asiran illa fakakta wala mayitan illa rahimta wala haayatan lana fiha salah wa laka fiha ridan ila qadaytaha wa yasartaha bifadlika ya akramal akramin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin